wali dalika ngir lolu tuqaddaru desna natale hali haati mom al fathatu fataga fi hali nasbi ci waxtu nasaba amal waw dal waw wal ya ak ya fa min sahli bok na ci aji yomb ja andu khu tuduga bihima ci ñom ñaar maftuhatayn mbir buñi yaari ñu fata wali dalika ngir lolu tadharu dara feñ hali hima ci ñom ñaar al fathatu fataga hinda nasbi fa nasabga li waral lol di neena mo alif mom daan ngou tamas ndax sa yo ko masé rek mu soppi ko am sax waaw ya nak mom bolil masone lonk mu ngi dam dana dis waye bolil masé fata ci kaw muy masqué ci kaw mom day wayef batay du tax mu dis lol nak motax bu waré nasab rek ñu bayyi nasab ga mom feñ lol waral lol on fi xolal ila hadhihi al af'al jamti li fi'al maratan aw yon salis bu ej ñettel fi xismi ci xajba al salis bi ej ñettel tejit ha kon nga fekk len mo rabata ñu li ñu lihrab kama kaat nañu nekké won ci qismay ni ci ñaari xajña as-sabiqaini ajjitu walakin hawaay ñom saarat mujj nañu huna fi majjito mat di luñu jassam di duxoli hawaamil jasmi ngir duggu way jëfi jassam ngir duggu way jëfi jassam xalé yaaj ñom fama ala matul jasmi anul yimandargam jassam fi haaj ñom yena jëmi fi xali boko xolé ci xaj ñettel wi da nga gis ne ñu ñewataat waye bi yoon mom de leen ihraab sax waye dañu wara jassam ndax jumtu kay jassam dafa am ndax bo xol lam yatakhadha lama fa nek lam akhsha lama fa nek la tan sallallahi la yanhayula te day wara jassam la tudnu batay la yanhayula lam yasfu gis nga ko non lam jide jassam lam yaadu non lam ashtahi non lam yajri non lam yaawi kon yep am nañ mandargam jassam waye limi la tele kay legi moy an lum jassame ndax gis nga fa mask ni way na taambalu dan setantal awakhir hadhihi al af'al mujilay fihal fana jidu hatan len di fek mahzufatan ñu luñu asaf waxat kanat te nekkon nañ ñom seenu mucc sabitat di aji sax fil qismayn ci ñaari xajña as-sabiqayn aji jitu mune bo setlo kenn ku ci nek bi gu xasse jassam arafo ci mujjoon mi alif wala waw la ya dafa dag dem nekatu fa legi te kat bam tolo ci rafa da nga fa gisson araf yoyu mi araf ragge bam tolo na sabitam non nekkon nañ fu way fi wara jassami mom nekatu fi legi kenn ci mom nekatu wa wa isa bahasna bun gesto xani sawi wal sababa fi zalika ci lolé lam la di dunu fek sabab ben sabab ci wa dukhul adawati ndare duggu jumtu gaaya al jasimati aj jasam xali haaj ñom fa yekon ñom alati ñoy ya nga xamne hasafat dog nañu hadhihi awakh yi lay mucc te wa bi zalika ci lolou yekon lay nekké hadhal hasaf gi asaf halamata jasmi di mandargam jasam neena bo don laaj lutax lolou da ngay wax ne rek legi dañu jasam te ñom buñu jasame araf rago yo mo war dag dem nga xamne kon ñom seen mandarga ci buñu dé jassam rek moy dag araf rago wa ngay jappalé kon fi xali mudari bu ragé mu ta wara jassam dag araf rago yo rek moy mandargam jassama ñew ci al qahidatu li moy tak tak bi al fi'lu fi'l wa al mudari bi mudari hum al mu'tallu al akhir bi ajrag mucc yirfa mu def na ko rafaaye bi damat ci dam muqaddarat ngir ki natale hal alif ci alif nga wala al waw nga wala ay ak yaaga way yun sabu tale ko na sabe bi fathatin ci fata muqaddarat ngir ki natale hal alif ci alif nga hal alif wa zahirat ak yaaji feñ hal waw ci waw gol ya ak yaaga way yu sabu def na ko jassam bi hatil akhir ci asaf mujga fel mudari mbaragu mom neena tak tak baangi ni bo re rafa masque lonk du meuna feñ dang koy tolo la rek mo xam dara ak alif mo xam dara ak waw mo xam dara ak ya kon ñi ngi ñew ci tamrinati ñi jëk al awal bayin leralal al afhala al mudarihata al mu'tallata al akhri ajra gum bin ibarat ci wahyi alatiyati wahyin ta nga rañel halamat al ihrabi fi kulli fi'lin da bëgg nga leral fi hal yi nga xamni mudarih lañ semi rag te kenn ku nekk nga wax nuñ koy ihrabe al haqilu aj xelu ja yahtadi de gindiko bi nushil mujarribina ci labi rek way am ñaf setlu ñu ko xoy way nat ñu waye moy ñu amul setlu way bu xitam yu sakku ridallahi ngeeramal yalla wa nas ak nit ñi ñana ku yewu day fekk ñu ko jitu won ta amul setlu mu jaar ci seen setlu ye di ci jariñoko defare mbiram te itam day moytu lu way tax ñak ngeeramal yalla ak li tax nit ñi xarab ko yahwa dana sopp ashujahu jambar maya dinul khitali toli xare moy biir wi ñu xare wala yax xate du ragal ayal khamu tasek al mahatib al kande fiha ci ñoom ñu nak ku ñëmé day ñëmé tolu xaré té itam dé ca du ko faalé
iza lam tasfu ndem selut khalaiqul insani jikoy nitka falan yabta khaydu sakku sadaqatuhu aqaritum ahadun ken ñene nit bu fekki ay jikom dafa rafetut ken du bëgg xaritok mom intaduhu ndem na nga wo at tabib médecin ba filéli ci guddii ay naari wala becc yati mu dal dik ilegi jëm ci yow médecin mom neena sa yo ko woyé muy guddii muy becc mu dal ñew bo ñewé ci at tamrin at tali da kul fi'l min al af'al al mudarihati al atiyati fi jumal mufidati bihaysu yakunu marratan marfu'an wa marratan mansuban wa marratan majsuman wadbit nga tak akhir kul fi'l mu jup bepp fi'l da dhar wa dun fi'l halih ci mom al harakat maskaga neena da bëgg fi'l yi bëgg dit bu ci ne nga def ko ci jumla bam daanu tay tam dang koy andi mu rafa del ko andi mu nasab del ko andi mu jassam ta kenn ku ne ku ak mbujum wara mas ci ñoom rek nga mas mujga fi'ali moy yahya dana dundu yaduno dana jégué yahtadi dana gindiku ba dana juk ya'lu dana kawé yastawi dana yamo yahlu dana wét at-tamrin at-talis mo mang ko xol rek def ko at-tamrin ar-rabi nak moy hati andil mudariha kulli fi'lin من الأفعال الآتية والضح في جمل ثلاث بحيث يكون مرة مرفوعا ومرة منصوبا ومرة مجسوما ثم بالطب نغتك آخر المداري مجي مداري هم اللسي من خمنا تظهر دنا فين حاله جمام الحركة ماسكة نعنا في حالي ميبغ أن دنيانك ماضي مبغ أنك يانو كشنك نغاني مداري هم تدف كوشي جملة بمدانو تنغاني كو مرفع أني كو مناسب أني كو مجرس ويا ممجفوت ay da bëgg bu ci nek na nga andi mas kay ñu xol ba xam lokoy mas muy hala kawena dari homo yaalo hada jubal na moy yahdi shaka jambat na moy yashko radiya gëram na moy yarda hamiya gumba na moy yaama khafiya nab na moy yakhfa atamrin al khamis mom tamni bobu i'rab la ñu ñëkke joxe namo zajun model yaxtafi dana laqu al khuffashu jugub bin nahari ci becc jugub beccege day laqu yaxtahi mom filum darih la marfuhun bi dammatin muqaddaratin hal yaay te filum darih marage ya te dam ga munta feñ ñu tollale ko ci yaage al khuffashu fahilun la marfuhun bi dammati bin nahari al baaw ci bopam harfu jarin la magin hal kasri wan nahar majrurun bil baay wa halamatu jarhi al kasratu lam yan mu magut azrhum bayma lam harfu nafyin wa jasmin la mabnin hal sukuni yanmu fi'lul mudari' la majrurun bilam wa halamatu jasmihi harful wawi yanmu day mudari' min jasam ak lam madargam jasam nak moy asahu waw gi azrahu bayma fa'ilun la marfu'un bi dhammati kon nak ahri bil jumal al atiyata yanha dana tere allah yalla an kasib wal isfan yasfu dana sel al jawu jawja la yartaqi du kawe man du yeg way moy du kawe al hasud añan katba la ngane lam takhli wañaxut manam baxut al khidru cin la al ismu lisim al mu'attalul akhir bi ajra gu mucc lisim bu ak mujum rag ci lay bëgg ñaw mu ñëkke al maqsur maqsur wa ahwalu i'rabihi ak mbiri i'rabam naja mucc na al fata chamsa min al gharqi ci labga manam waja mucc na ci labga may sowena dal dahat sankuna mbarirna al hasayat wa nalani jotna ma al adra lorja shamita ndoku nabiy ci man al hidan non ya ndoku nañ ma fengane najjaytu musulna al fata chamsa min al gharqi ci labga feew da nga waji sowena fi nga ne tay sowena waja ci labga ba lebut abahtu sankuna al hasayat wa moy resultna yato fe nga ne won jotwar yu rek nonu tay nga ne mako reral mana atu fekna al azza lorja fe da nga ne won lorji dal na ma fi nga ne tay ma fek lorji ak la tushmit bu ndokulo biye ci man al hida non ya be da nga ne won noni ndokuna ma rek shamita bi al hida fi nga ne bu ndokulo noni ci man manam bu tax sama non dima ndoko ak raditu gëremna anil fata wulis chamsa ittaka atu sununa hal hasa ci edwa selimtu muccina min al azza ci lorja intasartu gagnana halal hida ci noné ñew ci al bahs al kalimatu badi te modi al fata
والحصى والأذى والهدى في الأمثلة المثال المتقدمة أجيجيوتو كلها كيبت نيوم أسمع الأيلي سملين معربت نيودين إهراب في آخر كل نقل مجو كيانو كوني من هات نيوم ألف الألف ثابتة نيو أجيساخ إن مولين بالي نيو جسمي الفتا الحصى الأذى الهدى أيلي سملين يو خمني نيودين إهراب تكيانو كوشي نيك ألف موتي مجو وخان دفو دكتي بادبا هذه الأسماء ولي الاسم وما أغلق خمنا شابها نورنت نعيم من كل ما تلبى لو خمني هو مم معرب من إهراب لا معرب آخره للمجم ألف الألف لا لازم تونغو يتقوك بعد با الاسم مني تسمى ده سنين تودي بالأسماء كأي الاسم المقصورتي المقصورتي رينجا ينام بوالي الاسم يغا خمنا لأن إهراب تسير منك ألف كتقوك بعد با دك جدوير غير الاسم ينام موتودو مقصور al maqsur boko degge moy dopp lisum buñu ihraab bo xamni mujj alif la teelu ko tak ci baat ba lolu moy maqsur ñu koy feeru ñu ga moy ñu ga dañu ga ihraab ci alif go motax wa isa ta'amalta ndem setantal nga hadi al asma'i lil isim wajadtaha nga fek leen fil khismi ci xaj bu al awwali marfuhata ñu ñu rafa li an kul wa'id ngir naka kenn ko ni min ha ci ñoom yaqahu dana tabbi fahilan bir mu ngi fahil wa fil khismi ci xaj bu asani bi aj ñaar la nga leen fek mansubata ñu ñu nasab li an kullan ngir naka kenn ku ne min haaj ñoom mafulun bi la wa fi khismi ci xaj ba as-salis bi ak ñettel da nga lay fek majrurata ñu luñ jar bi harfu jar ci arafu jar ñu ñett haaj ñu bokku lay xol liñ bi ci ndey jor liñ bi chamoy ak xaj bi ci suuf ñu ko def ñett haaj bo xolé baal yi ci ndey jor ba dañ fa ñew doon fa faahil ko ñu nekk bi rew rafa bo xolé chamoy dañ fa ñew nek fa mafulu bi wara nasab bo xolé ci suuf nak dañ fa ñew and arafu jar wara jar fama halamatu rafi yan moy mandal gay rafa wa nasbi ak nasab wal jar ak jar fi ha ci ñoom kon liñu la tike legi moy bañ wara rafa ana lu mandal gam rafa ma bañ wara nasab ana lu mandal gam nasab ma bañ wara jar ana lu mandal gam jar ma nahnu nun naalam da ñu xamne ana al halamati nak mandal gay al asliyata yoko ju josan li rafi ñen rafa wa nasbi ak nasab wal jar ak jar hi ñom ad damatu may dam wal fathatu ak fata wal kasratu ak kasra walakinna waynu huna fi la nara lu gis asran ben jahit li dam mi ñel dam aw fathi wala fata aw kasri wala kasra ñoom ñun xamone ne li ci san ci rafa may nga gis maske lonk li ci san ci nasab may nga gis maske ci ko mi fata ni ci fam ci jar lañ ci xamone moy nga gis masque ci souf muy ko tudde kasra waye mu ne fi mom bo de xol do fi gis dara ci yoyu tre gis rek baat bi alif mujju ci go xamne dafa taxok baat bi leg leg nak buñ ko waré dag dag go a kon nak fama sawu bu falik amu ni sawu lolo amu sawu lolo tont la ngi ni asabu sababu moy an akhira kulli kalimati nak muju bepp bat min hadhil kalimat ci lay bat aliful alif la wal alif ta alif yatahadharu dana gantal tahriquha ak masam walidhalika ngir lolé baqiyat desna mom alif ga sakinatan bir muy aji sukon wa qaddirat tanatalef khaliha ci mom ad dammatu damga fi halati rafi ci mbirum rafaga wal fathatu ñu natale fataga fi halati nasbi ci mbirum nasabga wal kasratu ñu natale kasraga fi halati jarri ci mbirum jarga neena li waral de mom mëno gis masque yi moy alif ci bopum momu ji ci mbolam ñom ñepp ti alif nañu tamas tax boko masé mu sotu ko am sa non motax nak fu wara rafaay dañ fay natale masque ak lonko ga ci alif ga rek fu wara nasale ngay natale masque ak fata ga ci alif ga batay fuñu wara jare ba nga ne fuñu wara khafade ngay natale kasara ga ci alif ga rek ñew ci al khawaid al maqsur maqsur huwa mom kul ismi moy bepp lisim mo arabun bir biñu ihrab akhiruhu bepp mu jëm aliful alif la la simatu bi ajta qobat ba bepp lisim buñu ihrab bo xamne mu jëm alif la gu tak ci bat ba
alif la gu dekk ci baaba rek koku mu maqsur to qadru jofnan tale ala ahli al maqsur ci mujj maqsur harakat ihraj maska ihraj ya al thalas yadiyat bu ne baaj maqsur la mom may ko ragge alif yetti maska ni dara munu ci afeñ rafa ga du meuna feñ ci dam nasab ga du meuna feñ ci fata jara ga du meuna feñ ci kasara bu ñew ci tamrinadi jikke at tamrin al awwal hayu ragnelal al asma' al maqsurata fil hibarati al atiyati wahi beug dik na nga ci ragnel yalla mo ci nek li ci maqsur yifaddilu dana gënal bahdun nasi len ci nit ñi suknal qura dekke wilasiya hala suknal muduni ci dekke wilia ñaan ci nit ñi dekk ci kawga mo len gënal dekk ci dekk taxi fi xolwaan nek na ci xolwaan mustashfan ab hopital li amraad ri'atayni ñeel tawati ñaari pomo manam ñeel tawat li wax xatur ñu xolwaan amna hopital bo xamna fa jangoro yi xatur al kharibatu way rapiya manam bereb yu rapi ñaxe te leundum ma wal bomi moy tapukaayu loya tapukaay moy nekkukaay rek wal ghirbani ak baxañ ya rabiñ wax loy ak baxañ ñom ñep dañuy naaw fañu ëpp dëkke day nekk bi review ñaxé ñaxé yu rap rap yu laqo laqo al iqtisadu sakantal ñu koy wax économiser sabilu ghina mo yoonu ko manam sakantal ba yaqal ci lañu amé am ko man talaba ko sakku alhula kawaya sahira munango fok alayali guddiya manam ko bëgg lu bax wala jaral yaq senelo ishtara jëndna alqassab busiba salas mudan ñetti paka manam busibi jëndna ñetti paka da tegal al asma lisimiya al atiyata e ajidik fi jumalin ci ay jumla mufidatin yudi aj am jariñ bi haythu yakunu ci fo xamne dana nek kulun kenn ku ne min ha ci ñoom maratan aw yoon fahilan di fahil wa maratan benen yoon maf'ulan bihi di maf'ulan bihi wa maratan benen yoon majruran di luñu jar di luñu jar bi harfi jarrin ci arafu jar lisimi di bëgg dik te mat nañ juroom kenn ku ne dang koy duggal ci jumla ju mat nga xamni wax ba daanu na te kenn ku ci ne dang ko andi yetti yoon ndax dang koy andi fenn mu rafafa don fahil nga andi ko fenen mu nasafa nek mafulun bihi nga andi ko fenen ñu jar ko ak arafu jar baadi moy al huda jup ak dhikra fatliko al muna ay mebet ar rida ngeureum al qura ay dekk ay village manam dekk yu ndaw yi xol atam ni asalis def ko moy ba ci tamri fi ihrab nak ñeuk andi namo vej saqata ratna annada layba hal azhari ci ko totoria saqata day nek fihlun madin mabni hal fat annada nek fahilun marfuhun bi dhammatin muqaddaratin hal alif hala harfu jarin la mabni hal sukuni nga boné halal mom alif day dag waye boné hala alif mo ci mujj ta alif ni gam masut te japp ne kon dafa sukon al azhari nak majrurun bi hala wa halamatu jarhi al kasratu manam al azhar dañ ko jar ak hala te manam gam jar me kasra ge ahri bil jumal al atiyata la tattabi' bil top al hawa banihba manit la tattabi'il hawa yarib ñoo bokk al fawda mal organisé wala al fawda lu neex way rek def mufsidat aj yaqla lil a'mal ñeel jëf ya manam ñaka organisé dal mom day yaqay jëf day yaqay ligé al himyatu rashim nafihatu aj jarin la lil marda ñeel way tawat ñi manam way tawat ñi saxo rashim manam la bax ñoom ñu koy jëfëndiko ta bayila ay ci ñoom gënu ci ñoom loolu ci ñepp la bax rawante ne ku tawat kon ñu jall ci ci ñaaral bi al manqus manqus wa ahwalu ihrabi ak mbiri ihrabam ñu jëkki al amsilatu li modi misali farra dawna al jani
aji tonja dawna hadala manduna al qadi aji ateja nada wotena al munadi aji woteja yandamu danarecu al baqi aji bewja habastu tejna wala teena al jani aji tonja nahtarim dawna ormal al qadi aji ateja sami'tu degna al munadi aji woteja yakrahu danasib an nasu nitni al baqi aji bewja nazartu kholna ilal jani jom ci aji tonja qumna taxawnu ijlal ngir magal lil qadi ñal aji ateja asghaytu degluna ilal munadi jom ci aji woteja halal bax yi ci aji dow dal tadoru li wonelu ad dawairu muju ñaaw ya wala xew xew yu bon ya xew xew yu ñaaw teew ya ku dow dal mom la musibe dal ci kawam al bas al kalimatu balite moy al jani wal qadi wal munadi wal baqi kulluha kep ci ñoom asmaun ay lisim lañ muaraba ñu di ihrab wa fi akhir kulli nak na ci muju kenn ko ni min ha ci ñoom ya un ya salitat ngu aji sax maksur ngu buñ kassara ma la nga xamne qabla ha nek na ci ñeekam aw neena bolim balim tuddu ni kenn ku ci nek lisim la buñ ihrab te bo xole mujj ga ak ya mo ci nek gu fa sax teñ kassara la ñeek yaag boole ja hadhihi al-asma wa ilayhi lisim wa ma'ak la nga xamne shabaha nirontina ñoom tusama def na len tudde bil asma'i ci ay lisim al-manqusati yeduñ wañi lay firi moy ya nek man xoss ismi mel ni nga xamne ku ci nek ak mujjum yalla te yaag kasara jitu ko te yaag dafa sax dafa sax ci bar bu dekk fa te lisim bu buñu ihrab la bolé ci ismi mel nuñ koy woy man xoss wa iza ta'amalna ndem setantal nañu hadhihi al-asma'i li lisim wajadnaha nu fek len fil qismi ci xajba al-awwal bi aji jek marfu'atan ñu li rafa li an kullan gi naka kenn ko ni min ha ci ñoom yaqahu dana ta bi fahil bi mummi fahil neena bo sedo lisimi ci liñ ba ci ndey jor ñoom ñep dañ fa rafa ndax kenn ku nek fahil nga fa mene fara al jani moy fahil fara al qadi moy fahil hadala al munadi moy fahil nada al baqi moy fahil yandam way bo fil qismi ci xajba asani bi aj ñaarel daanu len fek man so batal ñu li nasab li an kul ngir nak kenn ko ni min ha ci ñoom yaqahu dana tabbi ma faholen bi bir mi ma faholum bi bo demé ci xaj ñaarel ba dañ fa nasab ndax ku ci nek ma faholum bi nga wa fil qismi ci xajba asali ci da nga len fek majrura sa ñu li jar bi harfi jarun ci arafu jar walakin na wayn la nara dun jis huna fi min halamat ihrabi ci manra ihrabi ci wal fathat dari fata allati fata mi nga xamni hiya mom halamatu nasbi moy mandar gam nasab ina boore xol ci liñ bi ci chamoy dañ fa nasab mi habastul janiya nahtarimul qadiya ndax dañ fa nek mafulum bi sami'atul munadiya yakrahu an-nasu al-baghiya fofa baade nek fi ñewa fi ci chamoy way fofu dañ fay nasab ndax dañ fay nek mafulum bi fena mom ci ndey jor ñu nekkon fa fahil way fi chamoy mom mafulum bi lañ fi kon dañu nasab bo xol ci suuf na mom dañu jar ndax arax jor da ca dem ina fe ilal jani nga wax ila fe lil khadi nga wax lam ilal munadi nga wax ila halal baqi hala nga wax mune way dañu selu ne bobu na sab dong mom la ci mandragam na sama feñ ngani al janiya bam dem fo mbi al qadi al munadi al baqi way fa mara rafa'e mask long feñit bu mara jare itam mask kasara feñit kon fa ma sabab lan moy sabab fi zuhuri halamati nasbi ci feñu mandragam na sab wahdaha mom rek waqtifai hala matay rafi ak nubuk yari mandragay rafa wal jar ak jar lutax neena bi munasab mom mandragam la sammi feñ tam fam rafaay ak fam jaré mom mandragam rafa am feñit mandragam jar mu feñit asbabu sababu fi dalika ci lolé moy an akhir kulli kalimatin nak muju bepp bat min hadhihi kalimat ci li bat ya uliyala wal yauta ya yakhifu dana wayaf zuhurul fathati feñu fataha liha ci ko wayadkhulu tay dis zuhur kullin feñu kenn ku ne bina damar ci dam wal kasra ak kasra wali tarik ngir lolu tun so bu def na nasab hadhihi asma wa lisim bi fathatin ci fata zahir ngi aji feñ wa tafahu tay fi ndafa wa tujaru tay fi len jar bi damar ci dam wa kasra ak kasra muqaddaratayn yar yidi natale hal yaay ci yaga mana bola ci lutax nasab gi feñ te mandragam rafaama feñit mandragam jarum feñit diko war ak mo ñoom ñepp dañu ragga ya
tiyamam nangu na nga mas ko fata moy fay boko mas ya dam ba kasara day dis lol motax bu waré na sa ñu mas ko maska yett muy fata ga ci kaw bu waré rafa ñu tollole fa mas ko lom ko bañ ko feñal bu waré jar batay non ñu tollole fa mas kasara ga bañ ko feñal ñu ci al qawaid al manqus manqus huwa mum ku muslim muy bepp lisin mara bu bari bu ihrab akhiruhu bu mu jëm ga yaawul yaala la simat gu aji taqobat ba maksur gu diñ kasara mala nga xamni qabla ha nek na ci ñeekam al manqus foko deg rek bo lis bu ihrab bo xamne ak mu jëm dafa nek yaagu sax ci baat ba te la ñeek yaago kasara dik yow misal tuqaddaru def na tale ak damatu dam wal kasara ak kasara hala akhir manqus ci mu jëm manqus ma fi halatay rafi ci yaari bi rafa wal jar ak jar amna nasb dal nasab go feeku na nek bi wat hat ci fata zahirat gu aji feñ hal akhir ci mu ga neena sa yu degni baat ba manqus la wala na samna sag man na feñ fis nga gis ko waye nak bu de wara rafa maska lonko dang koy tolole ci yaga muy natale waye do ko feñal bu waré jari tam kasra ga nonu do ko feñal dang koy tolole ci yaga rek ñew ci tambar yi nadi bi ci jëk moy hayyin ragnelal al asma al manqusata fi al hibarat al atiyati wax yi bëgg dik na nga ci ragnel ba di nek manqus takku dana bari fi ri fi ci campagne ba manam ci kaw ga al maraq amukaya al khisputi ajnat samukaya nadi dañu bari ci alba al marahi moko tax di waxof man xosla tak suru dana bari al afahi janya fi sa'idi misra ci sa'idi misra wala me ci sa'idi misra ay jand fa bari al afahi moy man xos mi fofu birrahi ci aji sam jere tasluhu li yene ar rahiyatu chamga moy lamuy sam aji sam jere bu done ab sam kat bu bax rek lamuy sam dana dal di bax yuhdaru def na gantal asahi aji jum aw nasi wal aji fate ifa akhta andem jumna wala hudra din gant li mutaj wala hudra way din aw lay nak din gant il mutamadi ñal aji sax fi dambi ci bakkar wa ene ku jum ba mu fatte mom mu les nako baña yedd waye nak ko xamne xamna ne mom nek fit ku jadd ba nopp tanu woko nak koko mom faawu ñu yedd ko al gharadu jublu ga wala xeymantehu ba asali bay aji yeketiku ñal hayat ci dundu gi antay ci mo di nga dundu sangi da mbir mu ngay aji neex dundu neena li nga xamne mom lañu bëgg ci dund dal moy dund dund gu neex la yamunu duwolu al insan nit ka hawadi zamani jalgati jamono ji manam nit dal wurtu wolu xew xewi jamono ji ba bok la yag yag dal man nam ñu dal ko tuddu yek ko defé nga xol at tamrin athani bahil asma'al atiyata fi jumalil mufidat bi haythu yakun kullu minha maratan fahilan wa maratan mafulan bihi wa maratan majrun bi harfi jarin neena baat yi bëgg dik ñu nek man xoss mbëgg ben ci nek nga ndiko ci wax bu daanu yetti won nga andi fe mu dal fa faahil andi ko fe mu nek fu mafoul bi andi ko fe mu nek fa am arafu jar bay nak moy al layali ay guddi ad dahi aji wote al musalli aji julli al mahali bi fi ay kawé al mabani bi fi ay tawakh nga xol at tamrin at salis def ko xol at tamrin ar rabi def ko bo mu dal ni haati isman man xossan min kulli fi min afal atiya summa dhahu fi jumlat mufida aw da beug baye beug rek muy saha doxna shafa safarama radi gëremna sada jubalna kene ku ci nek mo fi tollu alifa ci mujj da beug nga ci lisim bu nek man xoss saha dang koy top dang koy soppi as-sa'i shafa nga soppi ko ash-shafi radi nga soppi ko ar-radi hada nga soppi ko al-hadi subaba nak nga tek kene ku nek ci jumla bu am jariñ tamni bi ci top i'rab la ñeeke namu faji ar-rajulu waja al-qasi ji ejo xol makruhun kuñu sidla ana waju xol dal des koy bañ ar-rajulu mubtada'un marfuhun la bi-dhammati al-qasi na'atun la marfuhun bi-dhammatin muqaddaratin halal yaay al-qasi joju dafa nek nahat bo xamnañ ko rafaaye dam gu ñottale ci ya makruhun khabaru mubtada'in la marfuhun bi-dhammati ta'ridu al-jumal al-atiyata yasxubu dana jafe as-safaru tukki fi sahari ci alliya deseri mi alliyu doy war dal neexu ñu tukke tablu dana jot at-tayyaratu avion ya avion ya al-makan bi rabb al-qasi bi aji sori fi waqtin ci waqtu qasiri wi aji gatt waqtu gatt rek avion man nañ ci dem fu sori sori al-wadi khurwa qasibun aji nar la nasbul mubarihi nasab mubarihuma bi an ci an
al mudmarati jarijuñu nebu mudarihu def nako nasab ci nebu an manam ci leg leg nak nebu ga nek lu war leg leg itam du lu war nga xamne